Assalamu alaikum mbokki andal sen sen youtube dari al qur'an ñi leen di nuyu di leen ziar waye tamit di leen bal haq di leen bal di ñaan yalla bo leen bal jigeel ñu suñu bakkar waye tamit nangul ñu suñu koor mbokki xam ngeen ni nga baaxoo def ci chaîne bi leçon yi ñi faré de indi bu ko defé tay dañu wara ñew ci leral ñaari baat waye laata lool ma lay wax bu dee da nga yam ci vidéo bi tay daw youtube nga bind dari al qur'an bu ko defé chaîne da nga gën ci kaw bu ko defé nga daal di abonné ci chaîne bi bu ko defee ñëpp si tableau bi xool leçon bi tey naka la tëddee comme nañu gisee si tableau bi mbokk yi boo xam ngeen leçon bi jàll ba xool nañ ni ngi ñaari bàjj yi nga xamante ni mooy àll ñu ngi woon ci àll mais maanaam façon yi si nekk mu am nag benn façon boo xamante ni bu xaw a compliqué la ci ki ko comprendre waaw moom lañ bëgg leeral tey xam nañ du gudd comme nañu ko gisee si tableau bi gis nga foofu flèche bi nekk kooku mooy a gis nga àll xam nga a àll nga boole mu nekk àll a daal di ñëwaat encore kon boo boolee ñu ñett ñëpp lu muy doon a àll a àll a àll a gis nga boo boolee ñu ñett ñëpp day nekk àll a àll a nga boole mu nekk àll a moom moo am si beneen côté bi exemple la rek beneen côté bi boo gisee tamit ñu bindee ko noonu comme ni nga gisee si flèche bi noonu beneen côté bi boo gisee ñu bindee ko noonu tamit xamal ni àll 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 a boo gisee fii àll gi dafa de mel ni lu ànd ak agi àll gi ak agi dafa mel ni loo xam dañoo ànd te ñoom ñaar ànd ñu bu nekk bosu boppam la ñu ngi ko bindee boo ko gisee rek foo ko mën di gis nga comme nga xam ne lii àll la lee àll kon ñu bàyyi sa xel bu baax baax ñu ñëw exemple yi si suuf comme ni ñu leen waxoon si kaw mu nekkaat ci suuf rek a lañ njëkk a am teg ci àll tegaat ci a kon booleem boole mu nekk àll a waaye dafa am lu si topp muy ar foofu la wax di nekk nag kon léegi ñun ñeent noo leen di boole da nga naan àll àll ar àll ar kon boo xoolee ñaar yi nga jël boole leen jël ñaar yi boole mu nekk a àll àll a ar ar mu nekk al ar na bi booy lépp mu nekk al ar na bi gis nga yaa ngi comprendre al ar na bi al ar na bi beneen bi ñu am ci a al gis nga a al al a ëz ëz a al al a ëz ëz mu nekk al ëz al ëz daa jël h ak ra nga boole mu nekk hëra nga boole lépp mu nekk al ëz hëra al ëz hëra al ëz hëra gis nga kon foo gis àll ak are xamal nañ koy ijjee a àll mu nekk al a ëz ëz hëra nga boole lépp mu nekk al ëz hëra kon def naa leçon bi loolu la woon danga ko doon leeral rek mu nekk loo xamante ni mënta ñàkk pour ñu leeral ko pour ñu ko comprendre di leen jaajëfal baax baax si taaxal beeg teewlu bi di leen dëgg dajee beneen vidéo incha allah rabbi jërë ngeen jëf.